ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi arrahmani irrahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yu tedd yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Benno 28 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel te di leen balu àq di wéy di leen ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi ba bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am waaye gën a mën a tasaare vidéo yi ba liggéey bi gën a mën a law gën a mën a yaatu ba kenn ku nekk man cee gis sa bopp bu baax a baax ñuy nuyu ñëpp nag di ziare ñëpp tey balu àq ñëpp delsiwaat ci seen jataay bii di xelalante ci suñuy comportement xelalante ci tolluwaayu jamono waaye xelalante ci lépp loo xamee ni si askan wi ñoo ko moom te kenn ku nekk war see gis sa bopp ñuy ziar bu baax a baax nag ay mbokk yoo xamee ni si ñoo ngi topp jataay yi yemuñu ci topp jataay yi waaye di ñu xelal di ñu joyanti mooy ku demee ni Serigne Moustapha Ndiaye ca Darou Mouhty ku demee ni sunu Serigne di sunu xarit di sunu wëlëre honorable député président Moustapha Cissé Lo di doomi gox bi di ko bëgg lu baax di ko xamee ni bi mu takkee laxasaayam di liggéeyal sëriñ bi ba léegi tekkeegu ko jamono ju nekk ma ngi ci waar wi ba jamono ji may àddu ñuy teewlu am na liggéey bu am solo bu muy liggéey ci dëkk bi di Touba te sëriñ Touba rekk tax xam naa ay jamono du ñàkk ñu ñëw ci gën koo yaatal ba askan wépp jot ci ku mel ni Serigne Moustapha Bachir Lo moom itam kuy safoo jataay bi la mag koy topp te mag ñu ci xelal yal na leen yàlla fay te fay mboolem jullit yépp di fàttali sunu bopp nag di fàttali ñépp njàngum alquran mi nga xamee ni moom la Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké joxe ndigal mu war a doon ñaar fukki fan ak juróom benn ci weer wii ñu war koo bàyyi xel bu baax te xam ne lépp ngëneel la fexe ba amale ko ni ko sëriñ bi bëgge waaye tase seeg ak tawfiqu buur bi subhanahu wa taala mbokk yi jotaay bi weesu ci xelalante ñoo ngi àndat ak yéen ci armeeli al Baqi' di armeel yu yaatu yoo xamee ni ñoo ngi ko fi amal ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yaatuwaay beetem ni ñu ko waxe wan mu tolloog 4 fukki hectare ak juróom ñu doore woon waxtaan wi nag ci bi ko daaira Muqaddamatul Xidma jëlee muy 11 Yonayr 2024 te Serigne Touba Sëñ Sidi Muxtar Mbacké joxal leen ndigal ngir ñuy saytu armeeli al Baqi' ku topp waxtaan wa te dégg li ma leeralan sama waxtaan wépp ma ngi doore woon 2024 bi nga xamee ni daayira Muqaddamatul Xidma yor nañu liggéey bi ñu waxana tem ni jamono yooyu nga xamee ni daaira Muqaddamatul Xidma Sëñ Sidi Muxtaar jox na leen taxawu armeeli al Baqi' néew bañ fa jëkk a rob ñoom waa daaira Muqaddamatul Xidma maa ngi tuddan Serigne Massayer Ndiaye di taalibeb Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Fallou Serigne Mountakha mii tey moo ko jullee woon loolu nag ma ngi yitteel yor gi nga xamee ni moom la daaira Muqaddamatul Xidma yore armeeli al Baqi'
à 2014 ba jamono ji te Serigne Touba sëñ Sidi Muxtaar Mbakke joxal leen ko waaye mbokk yi ci fàttali bu ñu gënee xóotal waxtaan wi gën a deltu ginnaaw mën nañoo jàpp ni Serigne Abdoul Ahad Mbakke mooy ki rëddën armeel yi waaye bi nga xamee ni rëdd na koo tem nag Serigne Moustapha Bassirou ku teel a am taxawaay ci armeel ya la ku teel a bàyyi xel armeel yaatem ngir jëfe ndigal ak xam ni bëgg-bëggu Serigne Abdoul Ahad bii faw mu am Serigne Abdoul Ahad itam teel ko fa daggal lu yaatu lool Serigne Moustapha Bassirou yal na yàlla yokk ay leeram sa barsaqul Muhammadiya toogul di xaar ñu fay andi ay néew moom booba la door moom Serigne Moustapha Bassirou ngir jëfe ndigal kon mën nañoo jàpp ni en 1988 ci la ñu fa jëkk rob ab néew foofu ci armée li Al-Baqi' ku ñuy wax Serigne Moustapha Ba di doom ci Serigne Mamma Ba dëkk Daaru Minam Saalum te faatoo woon ca daara yi Serigne Moustapha Bassirou ya nekk kër Mamar Sarr moom lañu fa jëkk rob en 1988 bi Serigne Abdoul Ahad Mbacké daggee armeel yi te jébbal waa kër sëñ Bassirou seenu féete ak seen wàll sëñ Moustapha Bassirou moom booba la tàmbalee jëfe ndigal yi moom sëñ Moustapha Ba moomu nga xamee ne jamono yooyu lañ ko foroban ma wax ne la doom la ci Serigne Mamma Ba Daaru Minam Saloum te faatoo woon ca daaray Serigne Moustapha Bassirou ya nekk kër Mamar Sarr en 1988 ñoo ngi ko jullee pencum Daaru Minam fa la ñu ko jullee ci taxawaayu Serigne Fallou moom Serigne Moustapha Bassirou fa la ñu ko jullee sëñ Abdoul Ahad itam moo joxoon sëñ Moustapha Bassirou ndigalul mu mën faa denc kon loolu lañu bëgg na jëkk a leeral ci waxtaan wi xam ni waxtaan wa ñu jëkk na def ma ngi concerné daayira Muqaddamatul Xidma ñi nga xamee ni ñoo ngi yor almeer yi en 2014 ñoom Serigne Massaer Ndiaye moomu lañu fa jëkk a rob waaye jëmmi armeer yi Al-Baqi' gépp nag bi ko Serigne Abdoul Ahad Mbacké taxawalee 88 lañ fa jëkk a rob te diggante 88 ak 2014 rob lañ fa ñeneen ak ñeneen 88 googu kañ fa jëkk a rob Serigne Moustapha Ba la tudd di doomi Serigne Mamma Ba dëkk Daaru Minam Saloum bokk ci waa kër Serigne Bassirou kon moom lañu fa jëkk a rob diggante 88 boobu nag ba 2014 waa kër Serigne Bassirou ñoo nga fa doon denc waaye 2014 nag si la ñu joxe officiellement ubbite armeel yi jox ko ci loxob daayira Muqaddamatul Xidma biñ leen ko joxee Serigne Massaer Ndiaye moom ñoom la ñu jëkk a rob foofu kon dafay mel ni armeel yi Al-Baqi' dafa am 2 phases phase bu njëkk bi mooy ndigal li Serigne Abdoul Ahad joxe woon te Serigne Moustapha Bassirou teel koo jëfe lool ñu jëkk faa denc en 1988 Serigne Moustapha Ba mii di kenn si njabootu Serigne Bassirou waaye booba ñoom rek itam ñoo fa doon denc nag bi ñu demee ba 2014 gii nag ci la sëñ Sidi Muxtaar tëj armeel yu jëkk yi joxe ndigalul rob ci Al-Baqi' ñu jox ko daayira Muqaddamatul Xidma booba nag kañu fa jëkk a rob ñoom mooy Serigne Massaer Ndiaye moomu nga xamee ni moom laa tuddan ci jataay bii weesu bi ci des mooy armeel yi Al-Baqi' neewoon naa leen mbooloo mu bare bari ñoo nga fa ndax mën nañoo wax ni li ko dalee 2014 ba 2024 moyenne bi nga xamee ni si at mu jot gën jaa gàtt rob nañ ko fa ma ngi nekk 10 889 diggante 2014 ba 2024 at mu ci nekk moyenne bi nga xamee ni si gën jaa gàtt gën jaa tuuti rob nañ ko fa ma ngi nekk fukki junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent at mu jot ci at yi ma la wax lu toll nii gën jaa tuuti rob nañ ko fa ci taxawaayu daayira Muqaddamatul Xidma te yitte juñ ko jox ak importance buñ ko jox mbooloo mi ma la wax ne la denc nañ ko fa diggante 2014 ba 2024
kenn képp moo ci ku ñu xamul ñi si des ñëpp kenn ku ci nekk xam nañu la xam sa turu ndey xam sa turu baay xam fa nga jóge kenn képp lañ fa rob koo xamee ni si xamuñu ko muy koo xamee ni si dañu koo foran te xamuñu ay mbokkam te loolu ma ngi nekkan à 2020 waaye ku dul kooku rek saytu nañu la ba xam fan nga bokk xam sa turu ndey xam sa turu baay xam fan nga jóge xam ña la andi kayit yenn soxlaateem ñu jox leen ko ba mat sëkk kenn képp lañu fa rob koo xamee ni si xamuñu dara ci moom te kooku ku ñu foran la à 2020 waaye ñi si ñëpp saytu nañu ko liggéey bu mel noonu nag kon waa daayira Muxaddamatul Xidma di ko def si béréb boo xamee ni si ñun ñëpp ñoo ko bokk war nañ ci gën a taxawu ñun askan wi nañ leen di taxawoo nañ ko doole ci ñuy siyaare si armeel ya ndax dem ci ay armeel di jaar si kaw yi bàmmeel yoo xamee ni si bu ëllëgee na ngay jaare seen kaw yow noonu la ñuy jaare sa kaw nga tëdd fa di xàqtaay di ree wala sañse ba mel ni ku jëm ci ngénte wala ak céet wala dem yor sa portable di def ay vidéo direct di wa gi nii tëdd nangami at la fi def nangam ak nangam loolu day ngor mayewu ko xam-xam mayewu ko ak nit mayewu ko ku faatu ba tëdd wax dëgg yàlla war nañ laa mën a suturaal ci lu bare kon loolu lu jar a bàyyi xel la muy comportement bi ña nga xamee ni si ñoo fay dem di siyaare si ak nañuy doxale ak jamono ji nga xam ne jamonoy internet la nga xam nit ñi bu ñuy jullee nit sax am nañu fitu filmer ko di ko wane ñoo ngi tàllal seeni portable doomu aadama dañ ko war a suturaal rawatina ko faatu mënatul boppam dara loolu lu jar a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne si ñoo fay dem di ziyaare ji waa daayira Muxaddamatul Xidma nag lu ñu bëgg lu baax mënuñu kenn ku dugg ci armeel ya ñu boole laa ku topp ci yow di la contrôler bu ñu ko mënal sax waru leen waxuma nag bañ ko mënul ñi si des mooy jaaykat ya nga xam ne ñooy ñëw ci buntu armeel yi di jaay ñooñu day bu ñu waaruwul jommi wuñu xawma kan mooy waaru xawma kan mooy jommi ndax taxaw ci bunti armeel di jaay di yuuxu yor wenn comportement bi yor wenn melokaan wi àndoo ko dal tiitoo jàqoo raflewoo suba gu nekk nga toog ci bunti armeel di jaay loolu tam jar naa bàyyi xel naam la ñu fay jaay lu dagan la ñu fay jaay yitteel na ña fay ñëw muy xeeti ndox yaag yooyu ndax nit dina ñëw mar lool waaye nag comportement bi ñenn ñi nañ ko xoolaat du ñëpp ni ñuy songi nit ñi di wax ak ñoom jënd leen ñenn ñi nañ ko xoolaat du ñëpp te xam ni buntu armeeli Al-Baqi' yi ku fa taxaw attana wax yenn yi wala nga attana def yenn yi daanaka yow jëratul kenn di la jéem a waar ndax la fay ñëw guddi suba ngoon bu la waarul dara du la waar waaw bu la waarul dara du la waar ba sa des mooy ñi fay ñëw di andi ay mbokk yu faatu naam am mbokk mu faatu metti na lool tiis na lool waaye nga àndakum xel àndakum dal fexe ba xam ne ña nga fay fekk yaa tax ñu toog fa te jàppale la képp moo tax ñu toog fa ndigal ya ñuy joxe ak orientation ya nga jéem a sàmmonte ak moom bu baax a baax rawatina waxtu yi nga xamee ni ci la ñuy jullee néew yi ndax léeg-léeg nga gis ku sangub néewam teg ko te fa ñuy jullee di xaar kilifa mu yéex a ñëw am ñu nu sang war leen a teg kooko wërta xaar sax ñu naan ko xëccal tuuti moom moo war a am xelam àndale kañ a julleegul ñi nga xamee ni si dañoo bëgg a jullee mën a jullee loolu itam lu jar a bàyyi xel la waaye sang sab néew teg ko di xaar sab sëriñ ñëw sax ñu yéene ci rajo bi ni baneen néew la ñuy jullee yéen ñépp ngeen génn bañ a bokk ca jullee ga ngir di xaar julleeb seenum néew loolu itam ñàkk a dégg diine la te ñàkk a xam aqi ko faatu la naam jullee gi ñu leen di jullee ñoom de da leen di jariñ waaye bari na néew boo xam ne si dem bokk ca ña koy ñaanal yow lay jariñ te xàmmeewuñu leen loolu itam lu jar a bàyyi xel la ndax da ngay gis koo xam ne si moom bu tegeeb néewam bu ñu déclaré ne beneen néew la ñuy jullee ma nga continuer waxtaanam wala mu génn ci biti waxtaan waaye du bokk ca jullee gee loolu itam lu jar a bàyyi xel la loo xam ne si war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon daal dafay mel ni armeeli Al-Baqi' ñépp ñoo ko bokk nañ ko gën a wormaal gën koo waggar te ña fay nekkatem lu ñu man ci taxawu leen ñu def ko ndax ñun lañ fa nekkal
ñoo ngi sant bu baax nag Serigne Fallou Mbacké mi nga xamee ni mooy jëwriñ jë taxawaayam rafet lool mook mboolem waa daayira muqaddamatul xidma ba ci Serigne Mokhtar Kane ak mboolem ñi leen di jàppale ñoom da ay taalibey Sëñ Tuubaa lañ yoo xamee ni si biir na ñëpp ni ñoo ngi ci waar wi te fan ñu nekk la tam ñun mënuñu faa nekk kon nag ku def lu war ñëpp war nañ laa sant ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp te leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen jotaay di leen ñaan nag ngeen gën a wéy di abonné tey partager vidéo yi ngir liggéey bi gën a mën a yaatu seen mbokk Mor Talla Fall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu